irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana muhammadin il amin wa ala ali beytihi alkiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi islaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul aam lil muridin mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan bu gudd waa ànd ak wér-gu-yaram ba naa li nga xam ne moom la naalal lislaam ak yoonu murid mu yeggale yépp te ñaanu ko ak moom. Di ziyaare bu baax njiitul daayira bi di muqaddimatul xidma muy sëriñ Afe Buso, di ko ziyaare bu baax ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéeyub lislaam bu rëy bi nga xam ne dañ ko jëmale ci tasaare xam-xam ak njàngaleem lislaam ak njàngaleem sëriñ bi, rawatina nag ci jamono yi nga xam ne ci lañ nekk di jamono weeru koor, muy jamono joo xam ne nit ñi danañ soxla ñuy dundal seen ruu comme ni ñuy dundalee seen yaram. Tax na bi weer wi daro tàmbalee ba léegi ñoom ay jataay yoo xamante ni dañ koy amal, yenn yi di ay dars yoo xamante ni dañuy jël ab bind di ci jàngale benn tomb ci tomb yi nga xam ne dafay jëm ci wàllum fiqh wala xeet yu ni mel. yenn yi tamit doon ay waxtaan yoo xamante ni dañuy tànn tomb boo xamante ni dina yitteel askan wi ñu koy traité di ko jàngat. tey jii nag ñu dellu siwaat ci jataay yooyu di ci ànd ak mbokk mu ñu xam muy sëriñ Mbàkke Dem al imam, doon ku jàmbaare ci waar wi ci tasaare xam-xam waaye tasaare njàngalem sëriñ bi. ñu jox ko nag thème boo xam ne thème bu ñëw ci jamonoom la mu war koo traité, muy ahamiyatul adab fil mujtama nahju qadaayil xaaj namuzajan, muy wàccuwaay bi nga xam ne teggin am na ko ci am pénc. ñu tànn nag téereb sëriñ Tuubaa bi ji nahju qadaayil xaaj mu man caa jëlee ay jukki yoo xamante ni dana gën a wane ni sëriñ bi leeralee foofu xeeti teggin yi ak ni nga xamante ni noonu lañ war a jëflante ak suñuy mbokk, ak ni ñuy jëflanteeg kuñ féete mag, ak ni ñuy jëflanteeg koo xamante ni moo ñu féete ak mag, ak nu ñuy jëflanteeg koo xamante ni moom lañ tollool, moo xam muy kilifa wala lu mu mën a doon. téere bi nag doon téere bu am solo boo xamante ni xam ngeen ne sëriñ bi ay teggin rek moo tax mu bind ko, ndax teggin moom daa bokk ci biir keno yi nga xam ne ci la sëriñ bi tabax yoonu wi di yoonu murit, ba tax mu waxoon ne jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha yunfa ankumul wadab. seenub taar mooy xam-xam ak jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm. tax na daanaka bu ñu dee xool ay dénkaanam yu baree bari da ngay gis mu coy soññee xam-xam ak teggin ak jëf ju baax. loolu nag tax na waa daayira muqaddimatul xidma tànn thème bi ngir sëñ bu tedd bii war koo ànd ak yéen, ndax kuy xool ak a seetantal da nga bàyyi xel ne teggin mi ngi tàmbalee raaf ci penc mi, ci xeeti waxin yi, ci xeeti jëflante yi, ci xeeti anam yu baree bari da ngay gis ne teggin yi mi ngi tàmbalee manqué bu baax a baax. te xëy na nag loolu dana tax buñ jëlaatee téere Nahju Qadaa'il Haaj bii defaat ci ay jàngat dana mën a delloo siwaat nit ñi bañ tegaat seen tànk fa nga xam ne fa la mag ñi nekkoon. ci tënk rek danañ leeral lenn ci dunduk al imam sëriñ Mbàkke Dem mi war a def waxtaan wi. moom mi ngi tudd sëriñ Mbàkke Dem, ñu tuddee ko sëriñ Mbàkke Buso, muy doom ci sëriñ Mod Dem mi nga xam ne ku ñu xam la ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi, xam ko ci jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam ak dundal xam-xam. mu tàmbalee am njàngum alxuraanam ci waajuram, ginnaaw bi tamit jóge na fa dem ci yeneen daara ngir eggale am njàngam ba nim jaaree ci sëriñ Hazazi jàngee ca moom. bu dee ci wàllu xam-xam mu jàngee ci ku mel ne sëriñ Modou Bousso mi nekkoon Taïf doon jàngalekat bu ñu xam, waaye jàngee tamit sëriñ Baye sëriñ Jiite mi nekkoon Taïf. waaye jamono jii ñuy wax ak yéen imam la ci jàkkay sëriñ Maam Balla Mbàkke docteur, di gëstukat, di ko ñu miin ci tasaare njàngalem sëriñ bi. thème bi nag ci njëlbeen dana wax importance su thème bi, su ko defee nag mu doog a ñëw nag ci jëmmi téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa'il Haaj, indi ci ay exemple yoo xamante ni danañ ko mën a jël ci luy jëmmal ay teggin ci biir téere bi. xam naa kon dañ koy jox di ko ñaan la suñu borom defal ko tawfiq ak taysir mu tàmbali waxtaan wi. bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu ñu tibbee ci sunu xol te di leen siyaare li ñaan ci yàlla mu boole nu nangul xanaa di topp rekk tànki Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar ñaan yooyu mu ñaan ci kilifa gu mag gi ñoo ngi koy amiinu di ñaan yàlla mu nangu waaye di nuyu it Sëriñ Aafiya mi nga xam ne moom moo jiite mbokk yi liggéey ci barab bii mbooleem waa daayira Muxaddamatul Xidma yépp noo ngi leen di siyaare tey bég ci ñoom di bég ci ñoom ndax seen taxawaay waaye di bég ci ñoom ndax boole guñ nu boole ci liggéey bi ndax masha allahu lii moom foo ko defee du jafe waaye nag léegi nga defe ko fu la gën a neex fii da cee bokk barab bii nu nekk di fi wax di tudd yàlla ak yonente bi ku tedd ki nekk ci sawet di la dégg loolu man feneen fu ma ko mënoon a defee fii laa bëgg di ko fi defe yàlla na yàgg yàlla na ko yàlla nangu te tasaare yool bi ci mboolem jullitu yàlla yépp di siyaare yi nit ñi ci koor gi masha allah mi ngi tàggoo li ñu ci doon jéem ñun doomu aadama rekk lan ni ko yàlla bëgge mën nañ koo bañ a mane noona waaye nag ñi ngi ñaan ci sunu boroom gannaaw sunu jëf yi jëriñu ko dara buñ ko bañoon a def it du ko wàññi dara ñi ngi koy ñaan ci mbaaxam na mu ko bëggee moo ko xam yàlla na nu ko defaral ba mu mel noona mu dencal na ko fa yàq yëggut bu ëllëgee mu fay na ko thème bi nag ni ko sëñ Mbàkke waxe na solos teggiin ci ab société moom lañ bëgg a waxtaane waaye nag ñu bëgg it ñuy dellu ci njàngaleem sëñ Tuubaa rawatina ci téere boobu nga xam ne moom la bind ci ndigalul walla boog ci càkkutéefu mbokki taaliba ya nekkoon ca kër ga ndax boo gisee thème bi am solo mbooleem liñ ci wax dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk nit ki da koy soxla bu juddoo ba kera muy wuy ji boroomam muy ay teggin daanaka mën nañ ne moo di nite ay teggin moo di nite rek lépp lu ay teggin nangu rek ak nite nangu na ko rafetlu na ko waaye lu ay teggin bañ ak nite bañ na ko ñaawlu na ko société bi nag mooy ñiy dund ñépp ci pénc bi ñiy dund ñépp ci pénc bi li gën a baax ci ñoom gën leen a arranger mooy ñu bokk jaarandoo ci yoon wi yàlla bëgg jub bu amee rek société bi dana jag dana neex ñépp danañ nekk ci jàmm waaye bu amee ñu jubadi rek jafe-jafe daal di ñëw kon teggin foofu la solo si di njëkk a feeñe bu ñu bëggee lépp jag
ñépp na ci jàmm ñu mën a jaamu sunu boroom mi nga xam ne moo ñu fa indi ngir ñu jaamu ko ñu mën ko jaamu nin ko war a defe faaw danañ fexe ba teggin yi matale ñépp teggin yi matale ñépp te buñ demee ba ci biir da nga xam ne teggin fépp laaj ay teggin fépp moo laaj yi teggin barab bu mën a doon nit ki bu wéetee sax am na teggin yu mu war a sàmmonteel bu nekkee moom dong nga xam ne ku dul yàlla ak malaaka yi ko yàlla booleel gisu ko am na teggin yu mu war a sàmm gannaaw nag ñun ay murit lañ maanaam am na ku ñuy dellu muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci moom moomu ñuy dellu nag taalibe sun magi taalibe yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci moom ci ay taalibe ñoom ñoo demoon ba gis ne bëgg nanoo teggin waaye bëggunoo for seeni teggin bëggunu koo for rek dañoo bëgg mu nekk teggin yoo xam ne moom moo leen ko dajaleel moom moo leen ko bindal foofu la solo téere bi nekk ndax man ngaa roy rek ci nit ñu baax ñi ba baax man ngaa bëgg lu baax di baaxlu bañ lu bon di moytandi ko mbon ba far baax waaye nag bu la yàlla boole koo xam ne am na qualité yi nit ku baax yépp war a am boo ko laajee mu won la yoon wu ñu war a jaar yoon wam la won yoon woowee la téere bi nag taxawaay boobu la taxaw Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci njaalbeen gi mi ngi wax ci njaalbeen gi naan mbokki taalibe yi ñoo sàkku ci man ma dajale leen ay teggin maanaam document wala téere buñ mën a jànge ay teggin ma sawar ci lool daldi leen koy dajaleel nag dajale bi mu ko dajale nag document boobu nag mooy njàngat lu bari lii moom la ñuy wax nahju boo gisee téere bi ni mu ko tudde nahju xada alxaaji fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaju nahju xada alxaaji fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaju teggin yi ab murid di soxla ab taalibe di soxla tey damaa bëgg ñu taxaw ci maanaam ci tur yi même baatu murid bëgg naa ñu taxaw ci murid baat bi baatu arab la murid mooy ku bëgg dara murid rek boo ci yemee mooy ku bëgg dara kon mën nañ ne ñépp murid lañ ndax ku ne am na loo bëgg boo doon wër ba àdduna daj doo gis mukk ku bëggu dara ba dara booloo faaw rek nit ki dana am lu mu bëgg am na ñoo xam ne àdduna si alal dong nga leen ci yitteel ñoom muridul maali leen alal lañ bëgg lu leen koy may la ñuy def buñ ko xasee amit dañ ci goor duñ ko joxe am na ñoo xam ne daraja mooy seen yitte daraja rek la ñuy wut ñooñu muridul jaahilan lu leen di may daraja la ñuy def fu ñu leen di wàccee duñ fa dem ñun nag boo bëggee xam lan lañ bëgg da ngay jël turu yàlla teg ko ci murid ji ñun muridullaahi lan suñ Mbàkke ñun muridullaahi lan kon muridullaahi mooy ku yàlla yitteel ku yàlla ñor koo xam ne yàlla rek nga bëgg muridullaahi Cheikh Ahmadou Bamba nee na dama jóg ngir tontu lenn ci mbokki taalibe yi tontu nag ab laaj a koy jiitu kon dañ ko laajoon dañoo ñaanoon ci moom mu taalifal leen téere bu ñu mën a jàng ay teggin ndax lépp loo man di sàkku te jaare woo ko ca yoon wa teggin ya bëgg Sëñ Tuubaa nee na doo ko am hada wa inni al yawma zu ijaaba ba'da al muridina zawi al inaaba xat talabu nazman xawa ta'adduba li yata'addabu wa daaka wajaba id kullu man bi xayrihi raama ittibaa fa innahu yuxramu fawsan wa intifaa lépp looy wut te boolewoo ci teggin Sëñ Tuubaa nee na doo ko am kon
mi ngi bëgg jëm ci tontu bi waaye mi ngi leen di naatalal teggiin di tax ñu gën koo fonk mu ne leen wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma'tazza bihi su'iz moom teggin mooy li gën a mën a joxe teraangay adduna ak teraangay àllaaxira Sëñ Tuubaa nee na loo mën a sàkku boole ci teggin li annahu almunawwirul janaani kama yuqarribu ila aljinaani wa yujibu almadha lada aljiraani kama yubaidu min anniiraani gis nga njaal benn bi daa dinay wax li ko tax a jóg li ko tax a jóg mooy tontu ab laaj buñ ko laajoon wuyu taalibe yi ci càkkutéef boo xam ne sàkku nañ ko ci moom càkkutéef yi mooy lan dañoo sàkku ci moom mu won leen yoonu teggin mu dajale leen ab téere boo xam ne danañ ci mën a jàng ay teggin ndax ñoom bëgguñoo fortaatu dara rawatina lu toll nii teggin loolu lu am solo la loolu rek bëgg naa mbokk yi ñu def ci taxaw seetlu wolof nee na nit ki li muy wuyoo da ko war a nuru taalibe Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne mooy ko yàlla yitteel muridullaahi wurut fortaatu daraam léppam da ko war a jëri ci kër sëñ bi ndax kër sëñ bi am na lépp noonu mag ñi jàppoon ne ku baax gaa ñàkkul ci dëkk bi bari nañu baax ci réew mi waaye nag ñoom gannaaw sëñ bi lañ teg seen diggante ak yàlla dañoo bëgg la ñuy jëfandikoo ñu jële ko ci moom kon foofu war nañ leen fee roy war nañ leen a roy foofu ndax léegi masha allahu fay la xam da sukkuru murid yu bari ñoo mën a yem fu ne dañ fay laal dara da ngay dem ba doo xam ban couleur lañ yor duñ weex duñ ñuul duñ xonq nu ne la ñuy mel bis bu set loolu nag la mag ñi doon bañ moo tax ñu demoon ba Sëñ Tuubaa sàkku ci moom mu tànnal leen ay teggin yoon wi ñu war a jaar bismillaahi sëñ bi nag nee na mu sawar lool ci laaj boobu moo tax mu ne fa xumtu musri'an ila al jawaabi wa artaji rida maa sawaabi laaj boobu nag càkkuteef boobu nag ma sawar ci lool daal di jóg nag jëm ci tontu leen kon mbokk yi nañ jàpp ne waxtaanu tey wii ñi ngi tegtaloo ci Nahju Xadaal Haaj yi téere la boo xam ne document la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko dajale woon bëgg taalibe yi tënku ci te it ñoom seen càkkutéef la woon yenn ci taalibe yi nekkoon ca kër ga seen càkkutéef la woon fekk moom it xam na ne moom mi leen dajale fii war na leen yoon wi ñu war a jaar kon li wolof naan wokk ba daje ko geestu moom la moo tax Sëñ Tuubaa ne fa xumtu musri'an ila al jawaabi wa artaji rida maa thawaabi kon mbokk yi man duma dañ mukk di ko wax bala ma koo fàtte danaa ko répété waat daayira murit wërta mën a ñàkk jàng Nahju murit bu nekk da nga war a jàng Nahju mooy teggin yi ñu Sëñ Tuubaa tànnal teggin yi Sëñ Tuubaa tànn muy teggin yi diine lislaam murit bu nekk war na ko jàng te yàlla dimbale nañu murit bu bokkut ci daayira yombut kon rikk daayira yi nañuy boole ci seen programme yi jàng téere Sëñ Tuubaa yi rawatina Nahju Xadaal Haaj téere la boo xam ne mbooloo moo xam ne ay bis gu jot danañ daje benn yoon buñ ko doon jàng par tuuti bu at mi jeexee bu téere bi jeexutul dana sori kon ab murit warul mën a def juróomi at ci daayira te dañut ak réer te loolu amagu fi de gis nga koo xam ne am murit la at yu bari xër lool bëgg sëñ bi lool waaye yàlla xiiru ko ci jàng
te mbokk yi diine ji boo ko jàngut tarixa bi boo ko jàngut yoon wi boo ko jàngut mënoo lu dul làmbatu tatone te lu toll ni diine dee su ko làmbatu dañ koy jàng loolu rek moo nekkoon añ lay mag ñi sàkk woon loolu sëñ Tuubaa it sawar ci lool ma ngay ñëw kon jàpp leen ne dégluwu leen sëñ Mbàkke Dem mi wax ndax sëñ Mbàkke Dem day nettali rek day nettali néewuma defuma ci dara de waaye ay taxaw seetlu yo ndaw laa ci def li ci des lépp ci Nahju laa ko jële sëñ Tuubaa nee na alaykum ya ma'shara tullaabi thumma alaykum bisal jawaabi fihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila thawaabi radiyallahu taala anhu nee na jël leen yéen mbooleem donga yi te ngeen jële ko ak seen fukki loxo ak juróom ci tontu lii may tontu mbokki taaliba yi sàkku ma dajale leen ay teggi tontu li bu ngeen ko fonkee lépp luy jikko yu baax mi ngi ci biir lépp luy teggi ni diine lislaam mi ngi ci biir kon loolu jar naa jàpp jar naa fonk fihi min al irshaadi wal ifaada maa laa yamallu minhu suu iraada nee na koo xam ne yàlla dong la ñor li nekk ci Nahju lépp loo soxla lay doon li nekk ci Nahju lépp ku yàlla dong yitteel li nekk ci Nahju lépp loo soxla lay doon sëñ Tuubaa wax de sëñ Tuubaa mooy wax ci tontu bu muy tontu taaliba yi bëggoon mu tànnal leen luñ mën a jàngee teggi te nee na téere bi sëñ bi taalifee na ko ci anam goo xam ne kii doog a tàmbali jàng nga xam ne soreegul ak ki dem ba nekkum kaang ñoo ci yem ku ci sëgg rek da nga ci gis njariñ wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi kii doog a tàmbali jàng ak ki dem ba nekk géej ñoo yem képp ci téere bi ku ci sëgg rek jël ci njariñ te nee na xayruhu la yantahi njariñul téere bi amul fu mu yem te wallahi alazim boo ko yëree noon nga koy gise lépp luy tax nit ñi ngay dundandoo def la sang def la ngay ku baax respecté la fonk la naw la mi ngi ci téere bi ndax nit mbokk yi liñ koy nawe mooy aw doxalinam ci biir pénc mi léeg-léeg nga gis kenn rek saxul bëgg ko te xamagoo daraam waaye léeg-léeg nga gis kenn rek daal di koy ragal loolu li koy def mooy ca defin wa ca waxin wa kon loolu teggin moo koy def ci nit te teggin nag danaa la ci wax dara adab ci lislaam la bokk même jaamu yàlla yii ñu nu yàlla sant am na ay teggin amul adabu salaati man ngaa julli gu mat sëkk ba noppi teggin yi manqué kon am na adabu salaati am na adabu siyaami am na adabul hajji am na adab bépp jaamu yàlla boo xam ne ci diine lislaam dañ koy def kon teggin lépp loo ko génne rek baaxatut mën nañoo wax ne baaxatut te loolu sëñ bi dina ci ñëw ci kanam nee na téere bi maa ngi ko tudde Nahju Xadaa al Haaji sammaytuhu Nahja Xadaa il Haaji fi hasdi sar'a Cheikhina Dal Haaji mu dajale ci ay waxi boroom xam-xam yu bari ndax moom Sëñ Tuubaa li ñuy wax maanu xam-xam adaala ilmiya kenn ëppalewu ko jépp wax joo xam ne fekkoon na ko fi bu koy wax dana tudd ka ko wax wala mu ne nii nee nañ xaala baaduhum wala xiila nangam gannaaw daal fekk na ko ci téere yi gis na ko fenn du waxi boppam faaw dana wane ne lii du saay wax loolu moo tax nëx ju bari yu mel noonu waaye nag léegi-léegi mu dem nag ba bëgg commentaire wax ji mu indi man sax samay yama jël ñaara ca yooyu laa ko jële waaye wax yi nga xam ne bari na téere yu nekk yooyu agguma ci wax yi boppam yi rek ci laa jël yoonu teggin nag ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee
ma ngay ñëw nee na yaa ma'shara tullaabi minni yasma'u nasihatan ankum shaqaan tadfa'u nasihatan lakum li wajhi llahi tanbiha kulli ghafilin wa saahi tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arsh tawa. nañ taxaw foofu. loolu ab xadis la boo xam ne ñi ngi koy askan ci sayyiduna muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi. yonente bi nee na samaw xeet duñ deñ di nekk ci jàmm feek mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di wormaal mag ñi, maas gu nekk it di fonkante. fi mu ne koo gis rek kenn la ci ñett ñi, koo gis kenn la ci ñett ñi, benn nga mag ko wala mu mag la wala ngeen maase. yonent bi tënkal nañu teggin ni nit ki nekk ci pénc mi nee na sa moroom def ko ni sa bopp, nawloo ko. xam nga koo nawloo doo ko yéene loo yéenewul sa bopp, waaye sa rakk na nga ko yërëm, sa mag na nga ko respecté, na nga ko wormaal, na nga ko fonk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon loolu. sama xeet duñ deñ di nekk ci jàmm feek mag a ngi yërëm gone, gone di wormaal mag, maas gu nekk yi di wormaalante, di yërëmante, di fonkante ci seen diggante. kon nit ñëpp jeex nañ, kenn manqué wut. dem na ba ne wa kum ma'a nnaasi wa kum ma'a nnaasi jami'an dahraka kama tuhibbu an yakunu ma'aka radiyallahu ta'ala. Sëñ Tuubaa nee na nekkal ak nit ñi ni nga bëgg ñu nekke kook yow. mbokk yi loolu leer na. nekkal ak nit ñi ni nga bëgg ñu nekke ko ak yow. bu ko ñëpp defee rek jàmm rek am. kenn yéenewul sa bopp musiba, kenn yéenewul sa bopp njekkar. lépp loo yéenewul sa bopp bu ko yéene kenn. loolu kon teggin yaa ngi tàmbali di ñëw. waraa'i mu tekke ne waraa'i xaqasil jalaalil qaadiri fihim li wajhi ka xawli shaa'iri. te mbindeefu mu ne bul fàtte ne yàllaa ko bind, nga sàmm àq yàlla ji ci moom. kon mbokk yi ndax am na ku jot a fonk? ñun ñëpp yàllaa ñu bind. fi mu ne li may ñàkk solo yàllaa ma bind, kenn fekk ko ci. samay waajur sax sama juddu xamuñ ci dara, ñoo ñëpp a ci yem. kon nit ku ñu war a suufeel, nit ku ñu war a doyadil, nit ku ñu war a xeeb amut, ndax nit ñëpp yàlla moo leen bind. Sëñ Tuubaa nee na waraa'i xaqasil jalaalil qaadiri fihim li wajhihi ngir jëmm yàlla. fonkal nit ñi ngir yàlla mi leen bind. li tax fonk nit ngir yàlla am solo bañ ko def waru pël ba rokki mi rokki. bu fekkee dama lay fonk ngir ma fonk ma, ngir nga fonk ma, nga delloo ma ko, googu fonkeel mën naa bañ a yàgg. loolu mooy rokki mi rokki. lu baax li ngay defal nit bëgg mu delloo la ko defoo ko ngir yàlla. kon ki yaru, mbokk ki yaru buñ ko doon ñàkke teggin di ko wanu xamadi, di ko soxore, du tax mukk mu wane lu dul mbaax, ndax moom la xam. loolu moo tax mu ne na nga sàmm ci nit ñi àq yàlla mi leen bind, te bul ko def ngir bëgg ko la ko fay. na nga ko def ngir yàlla, na nga ko def ngir yàlla. waaye man duma ko dàq, gënuma nàngam. loolu ku yaru du ko def. ku yaru day jéggale, day baale, day moytu tooñ, day defe ni ñépp a ko gën, day defe ni ñépp baax nañ ba mu des moom. du naw mukk jëfam, jëfi keneen lay naw, mbaaxu keneen lay gis waaye du gisu mbaaxam. loolu mooy jikko yu ku baax dëgg-dëgg. maa ngi ñëw nag ci mawdu bi dëgg nag. mbokk yi mu bëggee tënk teggin
war nañoo teggiinu ak yàlla, war nañoo teggiinu ak ñin bokkal pénc mi, waaye war nañoo teggiinu ak suñ jëmm ji. foofu loolu mooy léppi teggin mooy loolu. naka la ñuy teggiinu ak yàlla mooy da nga koy sóoraale foo toll, xam ne foo nekk loo roq-roq bëtam mi ngi tega ci yow. jaamu yàlla yii mu la sant nga fexe ba nga defe ko na nga ko mane te sax ca ak yéene ju sell. ak yàlla moom mooy rek lim la sant nga di ko def. moom ñun mënuñoo jariñ yàlla dara, mënuñu ko wàññi dara, waaye li nu war suñ digg ak moom mooy lim nuy doye fii munu andi ñu ne ci ba kere mënu fii jële, muy di ko jaam comme teggi ni nit war a njëkk sàmmantal mooy teggi ni yàlla, mooy nga jàpp ne yàlla mi la fi indi daa bëgg nga di ko jaam. kon teggin yooyu moom lañu war a jiital, foofu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mbokk yi bu ndigalul yàlla jotee gisatul dara, gisatul kenn lu dul la yàlla santaane. loolu moo tax bu julli ma saana jot gisatul kenn. barki démb maa ngi nettali discours bi Sëñ Tuubaa daan def bu weeru koor masaana teru, nga xam ne def na ko njaareem luy tolloog fukki yoon ak juróom, muy fukki at ak juróom yi mu fi nekk yu tegale weer. at mu jot moo koy defal boppam te du ko defloo kenn, te këram amoon na ay doomi soxna, amoon na ay ñu am xam-xam ñu mën a wax, waaye bu wax ak taalibe yi desee du ko waxlu te kenn du ko jottali, moo koy waxal boppam. discours boobu nga xam ne moom la daan def ci terutal weeru koor mooy buñ jullee gee ba noppi bala moo dugg ci biir day waxtaan ak ñi julli si doog a dem, waaye waxtaanam du weesu weeru buur bi ñëwati na. képp koo xam ne liggéey bi nga yoroon ci kër gi mën nga koo boole ak koor gi fa lillahi hamdu sukru nuurun ala nuurin, waaye koo xam ne liñ la santoon ci kër gi mënoo ko boole ak woor, santatuma la dara fekk koor gi di jeex. Sëñ Tuubaa kon ndigalul yàlla la jiitaloon. loolu it mbokk yi jar naa bàyyi xel, ndax ñiy jaxase ak a jaawale ci ñun bari na, ñiy jaxase ak a jaawale bari na. jaxase nag sëkkanut, nit ki daa war na jar xam li muy def, ndax waxtu wi temps bi day dem suñ dund gi bis bu nekk wàññiku na ci, te ku sa dem jot nga dem, doola jeeg xel meeg lépp day wàññiku, da ngay dem ba dootoo man dara. kon bi ngay man war ngaa fexe ba li ngay def nga di ko sellal te di ko def ngir yàlla. kon teggi ni ñu war a njëkk a jiital mooy teggi ni dox suñu diggante ak suñu borom. ni ñuy teggee noo ak suñu borom mooy lim nuy doyee fii ñu ne ci ba kere nu fiy jóge wala ba kere nuy tële. ñi nekkal ci penc mi nag nii la ñuy teggi noog ñoom dañoo war a moytu tooñ waaye ku la tooñ nga jéggal ko ngir yàlla, waaye yow itam ngay moytu tooñ. mbokk yi ku mel nii kan moo ko dul xajoo, koo xam ne du tooñ kenn te ko tooñ mu baal la. noonu lañu war a nekk ci suñ biir. mu des nag benn teggin mbokk yi suñ cër yi nu yàlla jox, suñ cër yi nga xam ne mooy fàggu jëf al jawaarihu saba, suñu cër yi nga xam ne ku dugg àjjana moo la fa dugal, loo def ci cër yi moo la fa dugal, ku dugg feneen loo def cër yi moo la fa dugal. cër yooyu dañ ko war a waggar, dañ ko war a sàmm, dañ ko war di ko toppatoo ba mu bañ a ruur, suñu yoxo yi, suñu gët yi, suñu nopp yi, suñu làmmiñ wii, suñu biir bii, suñu tànk yi, suñu pëy mii, dañ leen a war a sàmm ba buñ ruur. kon ñetti yi boo fexee ba matale ko yow yaa nga ca yoon wa. sàmm teggin yi nga war a sàmm teggin yi nga war a am ak say cër ak sa yaram wii, ndax cër bu ci nekk daam lu tax yàlla bindal la ko. boo ci bëggee guddal demal ci Munawwirus Sudur la del manasil wa inda dur,
Sëñ Tuubaa jàngale na fa loo xam ne bunt bu nekk wutal na ko ab cër bu nekk wutal na ko ab bunt wax ca wax ju ama am solo ju jot a jot boo fa demee da nga xam ne sa yoxo yii ak sa tànk yi ak sa cër yii lu ñor sun borom la te loo ci def dañ koy bind bu ëllëgee danañ la ko won kon nag ci teel fexeel ba sàmm teggin yi nga war a sàmmonte ak say cër kon teggin weesuwut ñett yooyu yi nga séq ak yàlla muy li war sa diggante ak moom nga di ko matal yi nga séq ak ñi ngay dundal pénc mi muy ngay moytu tooñ tey jéggale teggin yi nga séq ak sa juróom-ñaari cër yi fàggu jëf mooy nga fexe ba benn cër du ci ruur mooy def lu yàllay bañ yow yaa leen war a sàmm kon ci foofu Cheikh Ahmadou Bamba bàyyiwul benn ruq Sëñ Tuubaa ma ngi nuy jàngal boo nekkee ci mbooloo noo fay nekk boo nekkee ci mbooloo am na ñoo xam ne muñ toogee ña ngay jóoti ña nga yor dara di ko faw rek ñuy yëngal dara loolu nag limaale wuñ ko ci ay teggin Sëñ Tuubaa nee na wa in tujaalis man yakunu akbara minka fala tadhak hada tabassuma wa fi lkalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni kun saakitan xata yuhaawila kalaam minka fa xaatibhu idan xadra almaraam fa innahu aladabu fastaamil bihi fi xaqihi xiina isin wantabihi wa in jafaaka faxtamil jafwatahu wa in hafa faltasturan hafwatahu lu jafee ngi nii ku lay doye dal ku lay ñàkke teggin ba noppi nga di ko baal di ko jéggal di ko won mbaax loolu mooy ku yaru noonu lay def ku yaru doo ko tooñ mukk ba jot ko ndax dalay jéggal te day seet àq yàlla mi la bind nee na boo nekkee ci mbooloo ci ab jataay nee na nga néewal say ree waxuñu nag kenn waxul bu kenn ree dafa baax daa bokk ci nit waaye mbokk yi ree ak maanaam yeneen yi bokkut koo xam ne yaa ngi bàyyi xel yu bari yu ne ci àdduna te ñu war koo sóoraale muy dee ak bàmmeel ak siraat ak yooyu yépp ku koy bàyyi xel am na noo xam ne dooni ree xàqtaay nit ñi di ko dégg ba say bëñ feeñ reewu nitu yàlla reewu kuy sóoraale ëllëg du weesu muuñ moo tax mu ne ada tabassuma muuñ lu gën a xorom boo ko gisee walla ñu wax la ko bul weesu muuñ loolu yaakaar naa ne ñun war nañ caa jàngaat ñun bu nuy ree dañuy ree ba ngoon suñu tànk loolu nag du teggin te it du ak nite boo dee waxit nga bàyyi xel ka ngay waxal nam la soree nekk fii di wax ak kii ka ne fële di ko dégg loolu du yëfi ku yaru toog ak nit it defe ne yaa war a wax jataay bi lépp ba mu jeex ku war a wax yaa ko tontu bu kenn waxut nga wax lool ba tey du nite moo tax mu ne wa fi lkalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni toog ak mbooloo rek di wecc-wecci nee na loolu rafetut boo toogee ci mbooloo na nga dal bu fa amee ay toogukaay bàyyee ko mag ña faaw am fa ñu la mag bàyyee ko mag ña te booy toog na nga toog fa mbooloo ma yam bul jéggi nit ñi te boo toogee bul toog di mel ni kuy seetaan cinéma di xool ñépp déedéet koo mënta ñàkk ko xool dee ko sàcc di ko xool ndax léeg-léeg nga war a xàmmee nit waaye nag waxuñu la nga toog di wër nga toog topp rek fu ne nga xool fa loolu boo koy seet wax dëgg yàlla maanaam ak nitoo di ko la gën a jege toog di ñammi toog di juuti toog di xàqtaay toog di wax rek loolu ëpp naa def loolu du yar loolu duy teggin
léegi-léegi yàlla léegi-léegi jamono boole la ak koo xam ne dafa yaroo sagoom xaw a xamadi xaw a ñàkki teggin léegi-léegi mu jëfalante ak yow noo xam ne yellut nga xam ne day da lay tooñaale waaye bu boobaa na nga ko won jikkooy sang moo tax mu ne wa in jafaaka fahtamil jafwatahu su la dee xeeb boo toogee ku lay xeeb ku lay ñaawal ku lay doyadil nee na baal ko da ngay dem ba baale day nekk sa jikko da ngay dem ba sab xol day féex waaye bu fekkee ku la bëgg a merloo rek nga may ko bunt loolu ba tey baaxut ci nit baaxut ci kenn rawatina koo xam ne yow yàlla moo la yitteel nee naa sun murit gi baatullaahi lañ bëgg ñu tegal ñu ko ci muridullaahi lañ nun muridullaahi nag am na yu ko war a yitteel am na yu ko war a ñor am na nu mu war a mel am na lu war a fees bëtam li nit ki gën a bëgg nag muy wàllu bànneex ak wàllu ñam ak wàllu noflaay ak loolu foofu it sëñ bi ñëw na ci sëñ Tuubaa ñëw na ci Nahju nee na xamal ne aw ñam baax na mooy dundal yaram waaye xër ci baaxut waalam bi anna al xissa fi taami min mujibaati al aari wal malaami xër ci aw ñam lekk ba sa biir fees dal nga tekki ndox nga xam ne dootoo mën a def dara nee na loolu lii waral gàcca ak yaraanga ci la bokk képp koo xam ne dangaa jël sa yitte yépp def ko ci lekk gu neex ak wàllu bànneexu sëy Sëñ Tuubaa nee na dajale nga ci sa yoxo mbooleem yi waral toroxtaange bu ëllëgee wa man yualliq bi taami l himma wal farji fa huwa al jaamiu al madimma kon xasbuka minhu maa yuqimu sulba te qawiyan li koy tutia rabba dem na ba ci wàllu lekk indi na la yonente bi jàngale woon salawatullahi wa taslimatu alayhi yonente bi nee na jullit daa war a def biiram ñetti xaaj sulusun li taami wa sulusun li sharabi wa sulusun li tanafusi def sa estomac ñetti xaaj bu njëkk bi nga def ci ñam xaaj bi ci topp nga def ci ndox xaaj bu ñetteel bi nga bàyyi ko di ci noyyee boo bëggee duy nag sa mbaq ba mu fees ak ñam nga tekki ndox nag nooy moom dootul yomb te loolu baaxul ci wér-gu-yaram au lieu ñam wi di la dundal ñam wi da lay lor day détruire sa wér-gu-yaram gis nga teggin bàyyiwul dara wax na la ba wax la ni ngay lekk booy lekk na ngay modéré na ngay fexe bay digg doomu ci ni ngay lekk na nga jëfandikoo régal boobu yonte bi jàngale woon defal sa estomac ñetti xaaj bi ngay def ñam xaaj bi ngay def ndox xaaj bi ngay bàyyi di ci noyyee lii boo koy def lekk du la tax a tàyyeel du la tax a def lenn loo war a def waaye am na ñoo xam bu ñu xasee lekk ba suur bala ñu mën a def dara ñam bi daa wàcc faaw dafa rees ñu doo ko def dara ñooñu la ñuy jël dañoo topp seen loxo ndeyjoor foofa Sëñ Tuubaa nee na la nga moytu bu baax sa loxo ndeyjoor bi bu ko topp nee na wahdar min ash-sharahi kulla dahri fa innahu mabda'u kulli sharri nee na wattandikul bëgg lekk mbokk yi am na noo xam ne boo nuy lekkee jaamu yàlla sax doo ko man boo demee ci Masaalikul Jinaan ba Sëñ Tuubaa jàngale kooru nitu yàlla lan la waxoon kooru waa jamono dañ lay wax ne boo wooree ba ngoon war ngaa jël nangam ci ay calories ngir li sa yaram manqué woon nga dabaatal ko kooru nitu diine nag da lay gëmloo ne boo wooree da ngaa war a jeex waaye woor ba nopp mel ni ko wóorut di lekk loo xam ne la nga ñàkkoon lépp dala koy joxaat googu koor
googu koor bokkut ak koor gi nitu diine war a woor wahdar min ash-sharahi kulla dahri fa innahu mabda'u kulli sharri wattandikul topp sa loxo ndeyjoor. nee na ñi topp seen loxo ndeyjoor ñooña ñi ngi gaaral seen bopp ci bépp ay feebar nañ xam ne gis nga feebar yu bari ñaare matière bu ëpp ci li ngay lekk dana ko joxe. gis nga kiy lekk lu yem tey nit ba lam lekk rees mu doog a lekkaat am na yenn feebar yoo xam du ko dal waaye ki nga xam ne day tegalee ñoom lekk lii gis lekk gu gën a kii mu tegaat ca kooko wér-gi-yaram moom day yàqu. loolu moo tax noonu ñu bëgg nga di ko def ñetti xaaj noonu lañ bëgge loo lekk bala ngaa lekkaat nigal ba loola jóge foofa la ci yaram bi soxla mu jël ko la ci yaram bi sànni ñu sànni ko nga doog a lekkaat leneen. loolu la yonente bi jàngale salawatullahi ci mbirum lekk. mu andi benn hadis yonente bi nee na doomu aadama feesalut ndab lu yées biiram li ma waxoon ne feebar yu bari ci ay matières yu ëpp ci li ngay lekk moo koy jur. kon kuy lekk lu yem tey di nekk ba mu rees mu lekkaat am na feebar yoo xam ne du ko dal. loolu moo tax même ñu dul jullit loolu moo tax ñu nangu ne koor bari na feebar yu mën a éviter am na feebar yu mën a faj koor doonte koor yooyu bokkut ak suñuy koor ñoom dañuy bàyyi lekk ay jamono rek waaye foo noppale sa yaram bii rek ci lekk ak naan ab diir boo xam ne day am fa mu tàmbale am fa mu yem da nga yëg ne yaram wi mi ngi am jàmm. kon hadis boobu yonente bi ne doomu aadama feesul ndab lu yées biiram loolu hadis la boo xam ne bari na lool lu mu wax. kon hadis boobu sallallahu alayhi wasallam hadis la boo xam ne ulama hadis yépp nangu nañ ko. ci wàllu muamala mooy jëflante ni ngay nekk ak nit ñi ñooy ñan tàmbalee ko sa kër sa doom walla sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa mag sa rakk say xarit say surga boo génnee ci pénc bi ñi nga dajal ci pénc bi nga xam ne ay jaamur yàlla lañ bokku leen dara. Sëñ Tuubaa mi ngi lay wax ni nga war a nekkee ak ñooñu kon li ma la waxoon teggin bàyyiwul dara. nee na wa salliman ala alladi xadimta alayhi in taadduban talabta wa in yakun minhu ibtida salaami faruddahu alayhi bilkalaami wa xaysuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bilmustaxsani wala takun naasicaha xatta yakun huwa alladi bada bi nasin xad yabin id karihu ixtitaafa aydin fi salaam bi suratin wa misluhu tarkul kalaam radiallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa nee na ci wàllu nuyoo nee na ngeen di joxante loxo sëñ bi jóob wala sëñ bi dem loolu nuyoo bu wolof la waaye amul benn barke amul njariñ. jóob mu ne la dem li ñuy def ñun wolof nuyoo wolof benn barke nekku ci. nuyoo bi baax mooy joxante loxo ku ne téye sa loxol moroom. Sëñ Tuubaa ne bul njëkk a rocc na nga dem ba yëg ne mi ngi yëngal loxoom nga xam ne bëgg naa rocc nga bàyyi ko mu rocc loxoom te diir bi nga téye loxoom bul noppi de del jàmmante te jàmmante ba na nekk jàmmante bu nite. mbokk yi am na jàmmante yoo xam nite wut ana waa kër ga ana say soxna loolu kenn du ko laaj nit kenn du laaj nit ay soxnaam. am na ko laajoo Sëñ Tuubaa ana sa waa kër mu ne ko sama waa kër séq ak ñoom loolu di laaje Cheikh Amadou Bamba bu dëgg jotee koo mën a doon mu ratax la ana sa waa kër xam naa day ko miin wala mu nekk ci mbokk yi sëñ bi ana sa waa kër mu ne ko sama waa kër séq ak ñoom loolu di laaje. mag dee su ko laaj waa këram wér gi yaramam nga koy laaj liggéey bi ba noppi nga di ko ñaanal jàmm. yàlla na yàlla yokk xéwal yàlla na yàlla guddal fan bi mu naa la amiin ak yow itam amiin wa iyaaka
mbokk yi xoola ñaar ñu daje kenn ameelu sa moom dara ngeen joxante loxo ku ne téye sa loxo ana waa kër gi na nga def naka njaboot ga loolu doy na ci naka njaboot ga ak ana waa kër gi doy na ci waaye ay soxna kenn du ko laaj magum jëmm loolu du yëfi nit waaye nga téye loxoom di ko laaj wér gi yaramam di ko laaj ab liggéeyam di ko ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaanal jàmm. Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu joxe loxo rek daal di koy xëccaat nee na loolu baaxut kenn du ko def roof rek roppi am na ñoo xam ne bu ñu fekkoon fukki nit mën nañoo jox ñëpp loxo waaye lii lay doon roof roppi loolu baaxut. mbooloo mbokk yi kenn du ci joxe loxo mbooloo danga naan assalaamu aleykum wa rahmatullah daal di seet fenn nga toog fa ñu ne la wa aleykum salaam même mbooloo mi buñ baree kenn bu la fayee mel ne ni ñëpp fay nañ la waaye danga gis koo xam ne day ñëw bëgg a jox ñëpp loxo di ma ngay jéggat de bu àggee ci kum miin daal di fëgg bopp bi loolu masha Allah loolu lu mat a moytu la jox ko loxo téye loxoom laaj ko lu sa yoon nekk wér gi yaramam liggéey bi yemal foofu waaye nga di ko ñaanal gudd fan wér gi yaram ak mujj gu rafet moom itam mu di la ko delloo. Sëñ Tuubaa nee na foofu ngeen taxaw di ñaanalante loolu kii di nangu yàllaa ngi leen di wuyu loolu gën a sakkat sëñ bi dem ma ne la sëñ bi jóob loolu luñ ciy jëlee dara loolu doo ci jëlee dara nee na ñaan goog nga koy ñaanal muy aminu di la ko delloo Sëñ Tuubaa nee na day fari bàkkaar day far ay bàkkaar yaakaar naa luy fari bàkkaar nag wax dëgg yàlla moo gën leneen dem na sax ci buntu boobu ba ne wa in turid duxuula baytil xayri fa ahlahu sta'sin tafus bi xayri fa innahum xat adinu fa in humu xat adinu fi daaka fadxul wa illa farji an hunaaka boo ñëwee ci ab néeg di seeti kenn fekk ko ci néeg bi dàndal néeg bi 3 mètre bul ñëw ba sës ci bunt bi dànd ko 3 mètre asalaamaaleykum bul ne koŋ-koŋ de koŋ-koŋ duy fi jullit koŋ-koŋ baaxut asalaamaaleykum xaar tuuti bu kenn waxut nga waxaat asalaamaaleykum xaaraat tuuti boo ko defee ñettoon kenn tontuwu la demal ba ca kanam nga ñëwaat nee na boo ñëwee yëglu fa in humu xat asinu fi daaka fadxul buñ la nee bisimilaay duggal nga dugg wa illa su fekkee kenn tontuwu la farji an na nga dellu fa nga jóge woon farji an hunaaka ñun nag buñ dee seeti ko xam dañ koo miin dañuy ñëw rek ëñërido bi daal dugg mbokk yi loolu nit ki loo ko miin ñëw rek fii laa jóge léegi wala sama xarit la nga ñëw rek ëñërido bi dugg def nga lu ñaaw salaay sallam ba muy jàngale nuyoo da koo taral ba am na fi benn waay bu fa nekk boo xam ne mu ne ko man day sang bëggoon naa laa laaj mu ne ko waxal bismillah mu ne ko man sama yaay dafa wéradi man rek maa koy toppatoo maa koy jox mu naan maa koy jox mu lekk maa koy sàngaat maa koy defal lépp waaw ndax mën naa saa su may ñëw nuyoo xam nga laaj bu am solo gi noonu yoon tamit ne ko ndax bëgg ngaa gis sa aw rey ndey mu ne ko yàlla tere mu ne ko kon del nuyoo ba noppi nga déglu bañ ne la duggal bismillah parce que mën ngaa nuyu nit fekk mu soloon lu feex ab saletment wala yooyu ne la waaleykum salaam ba noppi di solowaat kon il faut que nga xaar nuyoo jullit mooy da ngay nuyoo ba noppi xaar buñ la fayee nga xaar bañ ne la bismillah tafaddal nga daal di dugg te noonee ngay nuyoo ka nga dajaloon ci mbedd ma noona nga war a nuyoo ki nga fekk si loo ko miin
te it biir néegu jàmbur am na nuñ fa war a nekk ak nuñ fa wërta nekk. Sëñ Tuubaa nee na boo seetee kenn mu dalal la ci néeg bi rikkawaay bu fa dem mel ni koy fotow fu ne nga xool fa. am na ñoo xam ne néeg buñ dugg génn la na ca ronlal ga sax danañ ko xam ronlal ga danañ ko xam fu ne la ñuy xool wiiri sëgg téen photo bu nekk ñu xool ko loolu baaxut boo duggee néegub jaamur na nga toog régler sa jëmm ji na nga ko régler xoolal benn barab téyel say cër neel nojju murid noonu la war a toog daa war ne nojju waaye am na ñoo xam dañoo dem ba nekki sëriñ ñu leen di wër ba noppi teggin amuñ ci dara. bu Sëñ Tuubaa ne murid bu toogee danaa nojj du jóoti du geestoo du téen yow nga bëgg toog ba noppi di xool ñëpp def nii yow kon fu ñu lay dëkkal luñ lay askane li ko waral mooy mbir loo ci yàgg bu fekkee boolewoo sa bopp ci ñooña ba jël maanaam sulub ba loola du la sóob faw rek teggin da nga koy jéem a dugal sa bopp benn par benn ay teggin da lay yitteel da lay intéressé nga doog koo mën a am. ñun nag mbokk yi léegi dem nañ ba jàpp ne ak taalibe bi moom mooy xuuse mooy xéer goo xam ne amul limite amul fu mu yem. te yonente bi waxoon na ne xayrul umuri awsatuha mbir mii gën a digg mbir mu nekk la ca gën moo la ca gën a digg dóomu. xayrul umuri awsatuha ay teggin bu matee doo gis mukk ci nit ki loo koy mere wala nga di ko jéppee ki ami teggin sax lam baaxle du ko wone da ciy toog ne cell sante ko yàlla waaye foo toll yi manifesté wu di wone sa bopp di jaay sab sëriñ ci marché yi ak ci grand place yi mu jaral la xuloo mbokk yi loolu du yëfi nit li nga boo gëmee ne li nga yoroo fi gën dangaa war a feex ba ñi ci des yow boo gënut nga bokk ci ña ca tane maanaam gënuk sa waaye daa war a feeñ ci yow moo tax danaa wax li ma doon wax ci njëlbéen ak taalube mag ñii ko laajoon Sëñ Tuubaa def nañ lu ko jar ndax buñ ko laajutoon ba lu mel ni Nahju amu fi kon dañuy bàyyeeg taalube rek mu nekk loo xam ne ku ne da ngay seet nam la juboo nga waxee ko noonu fi mu ne boo doon laaj mbooloo lu dig taalube la kii di wax du bokk ak la kee di wax te moonte ak taalube lenn rek la de taalube mooy ak nite mooy ak julliite mooy koo xam ne du yàqal kenn te ko yàqal mu baal la mooy koo xam ne fu ko ndigalul yàlla li fekk fa la koy bàyyi fu mu déggee santaana bi yàlla dootul amate soxla ci dara ab taalib bi mooy koo xam ne loo ko gën a bëgg lu dul sëñ bi mu bàyyee la ko lu dul sëñ bi boo ko gënee bëgg mu bàyyee la ko sëñ bi daal la nu ngu wutu bàyyee kenn kon loolu la wax ci boo dee dugg ci néeg booy dugg barab na nga nuyoo am na ñu ne sax sa néegu bopp soo fay dugg nuyool ndax yàlla bind na ñeneen ñu dul nit am na yeneen mbindeef te asalaamaaleykum loo ko dugge da nga ca génn ak jàmm kon asalaamaaleykum lu baax la ba mu dese rek barab yi nga xam ne dafa am sobe barab yooyu rek lañ bëggul nga wax fa asalaamaaleykum wala nga wax bismillah lu mel ni wanag boo koy wax da nga ko war a ba nga jubee wanag waaye doo ñëw bay dugg boo génnee ba noppi it ba génn wanag wi ngay waxaat
la ngay ñaan ya ngay jàng waaye biir wanag wa sobe saa tax duñ bëgg nga def wax yenn bari ci lu jëm ci lu mënta ñàkk loo xam ne kenn mënu ko ñàkk muy xarit àndandoo Sëñ Tuubaa wax na ci lu am solo Sëñ Tuubaa nee ne wala tusaaxib in aradta suhba daa safahin aw xasadin aw raxba wala tujaalis xayra man bihi tusaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad wala takum multamisan lil asaraat wala tubaaxis abadan an awaraat radiyallahu taala anhu nee na boo dee wut koo toogal koo xaritool nee na bul ma tànnal ku dofe boroom xel mu manqué bul ma ko tànnal ku ñor tànnal ku bëgg lu baax bul tànn it ko amuk kañaan koo xam ne bu gisee nga sol mu rafet sax mu wutal ko sikk couleur bi dalaa ëpp loolu baaxut iñaan la loolu iñaan la ku añaan baaxut kenn du ànd ak moom waaye bul ma tànnali ku bari bëgg-bëgg ku xër ci àdduna bul ma tànnal ko waaye yow mi nga xam ne it kenn nga ci société bi bul fi nekk jël sa gët yi def ko ci sikki nit ñi di soloñe sikki jàmbur kii daa reew kii daa xamadi kii daa bëgg lekk kii daa di lim rek sikki jàmbur yi déedéet loolu du yëfi jullit du yëfi taalibe wala takum multamisan lil asaraat wala tubaahis abadan an awaraat sikki nit ñi dee leen ko nëbbal boo bëggee ñu lay nëbbal say sikk liñ doon wax ci mbiru cër yi waxoon naa fi juróom-ñaari cër yi fàggu jëf juróom-ñaari cër yi nga xam ne moom moo tax nit ki war a sàmm boppam lu muy dugg mu xam nam cay dugg ak fam cay yem sun làmmiñ yi mbokk yi war nañ koo gën a bàyyi xel war nañ ko gën a sóoraale Sëñ Tuubaa nee na làmmiñ wi dee ci wax lu baax wala nga téye ko loolu hadis la yonente bi nee na sallallahu alayhi wasallam ku gëm yàlla gëm yonente bi gëm bis pénc deel wax lu baax wala nga noppi deel wax lu baax wala nga noppi wa awidi lisaana qawla alxayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri sa làmmiñ wii boo koy yëkkati na doon wax ju baax ju lay jural toyaa boobu ëllëgee bu ci wax lu bon bu ci wax lu ñaaw dee ci wax lu baax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na loolu daal di indi hadis boobu ma doon wax léegi boo dee doxit même dox boo gisee koy dox sax da nga xam ki am nay teggin wala amu ko kuy dox mbokk yi bu amee teggin da nga ko xam ci ni muy dox am na ñoo xam ne bu ñuy dox dañu mel mbër muy bàkku bu ñuy dox dañu mel mbër muy bàkku kooku ab yaram des na nit mën naa dox te ay cëram du yëngutu nit mën naa dox te du geestu nit mën naa dox te du sànni tànkam nit mën naa dox te dara du yëngutu moo tax mu ne boo dee dox danga war a téye say cër ni ngay téye soo làmmiñ ni nga war a téye say cër tànk bu nekk buy teggiku na fekk ba ca des tege dox bu wóor dox bu jub dox bu tege ci yoon parce que naa dégg kenn ko naan ab sëriñ day dox ndànk da doon wax ak menn mbokkam moo xam ne dafa am fitna mu naa ko ab sëriñ day dox ndànk waaye mbokk yi kooku daa jaawal buur mooy dox ndànk buur mooy daagu waaye ab sëriñ day am yitte ab sëriñ bu la rawee dootoo ko dab himma borom himma bu la jiitoo ñàkk nga ko xoola Sëñ Tuba jéego muy gàtt yooyu waaye dafa baroon jéego yi daa gàttoon ba noppi bar bu la xasee jiit dootoo ko dab waaye ab buur mooy daagu waaye ab sëriñ du daagu ab sëriñ day la muy def da ciy boole himma day wane yitte ci li muy def wamsi li ajli xaajatin duna ixtiyaal
fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. Sëñ Tuubaa nee ne wër di wër saa soo xëyee rek sol soo daal gàccoo sa kaala wëri nga xam ne sa njaboot duñ la gis. foo dégg ñu taalub rajo nga dem yenn fa lu fa mën a xew nay ngénte nay sarax na di kent nekk fa di consommer boo fa jógee dellu wëri. nee na nit ku baax du wëri, nit ku baax day dox farata. bu amul fu mu dem na toog ci njabootam. wamsi li ajli haajatin duuna ixtiyaal fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. ree ju bari nag moom bokk na ci màndargam woyof bopp. ree ju bari laa tadxakanna dahra min xayri ajab wala tumil lil mashi min xayri arab. bala ngaa jóg na la yitte yëkkati, na la yitte yëkkati. bala ngaa jóg di dem fenn na la yitte yëkkati. nit ñi li ñu fàtte mooy mbokk yi boo amee soxna am ay doom waroo def saa soo xëyee rek dem ca grand place dem fa ngay dajeek say moroom wala nga dem ca pénc ma wala nga dem n'importe où. loolu boroomu njaboot waru ko def ndax sa soxna dalaa war di gis, sa doom ji toll ci wax dalaa war di gis nga di ko déglu. bu waxee lu doon nga ne ko bu ko waxati, bu ma ko déggati. sun doom yi nga xam ne duñ nu gis moo tax fi ne boo génnoon mbeddi Tuubaa yi mbedd boo ci dem gis fa xale yu ndaw yu toll ci ñu war leen a jàngal wax ñu def yaramu neen di xala nga ci suuf si. kooka yaayam nekku fa, baayam nekku fa, kenn toppatoowu ko. buy génn këram du solo yére. mbedd moo ci sóobu bala ngaa jeexal da nga gis xale yu ndaw toll ci mënaguñu sax wax def yaramu neen di xala nga ci suuf si. seen baqate yi di la nga parce que seen baay talu leen, seen yaay talu leen. wamsi li ajli haajatin duna ixtiyaal fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. ree it demoo ba gis lu jar ree. loolu moom du yëfi nit, du yëfi nit. ree muuñ doy na ci muuñ. moo tax mu ne laa tadxakanna dahra min xayri ajab wala tumil lil mashi min xayri arab. bul sol mukk say daal dem wëri ngir wëri jëmoo fenn wëri rek seet foo dem déedéet. kilifa boroomu njaboot du seet fu mu dem daa war a toog ak njabootam. bu amee farata mu doxi ko waaye bu amul fenn fu mu dem benn farata daa war a toog ci njabootam. ndax xale yi dañ laa war di gis nga di leen corriger bala nga naam ne fa. li ñuy tuddee ak njub nag njub da caa wax lu bari. jub mooy safaanub dëng. ku dëng loo séq ak moom mu jaay la ndëngte ak ndëngam dana ci feeñ. waaye ku jub bu ngeen séqee jàmm rek ngay am. moo tax mu ne wor ak fen ak tappale du yëfi taalube, maanaam du yëfi jullit. li ma waxoon léegi ak taalib mooy lislaam rek. ni ab taalube war a mel mooy ni jullit bu dëggu war a mel. lu la réer fi seet ko fe. mbooleem njàngaleem Sëñ Tuubaa loo ci gis boo solee lonati lislaam mu jaaxal la doo ko comprendre xamal ne luñ ko waxal la waaye du lu mu wax. Sëñ Tuubaa li nga xam ne moo koy wax lu wér lay doon ci lislaam. du wax luy fàbbi nit, du wax luy beewloo nit, du waxee luy tax nit ki bàyyi ko. du yombal mukk lu jëm ci yàlla mukk. fa mu gën a tare rek, fa mu gën a tare. bu ko defee ree it dafa bekk ci loo xam ne day wàññi caractère. moo tax ree mat di yemale baax na nag, baax na remède la, am na lu muy faj, mais bu mu ëpp, bul ko baril. laa tadxakanna dahra min xayri ajab wala tumil lil mashi min xayri arab wala takum multafitan bila talab fa kullu di xamaaqatun naafat adab.
li ma waxoon léegi toog di wiiri wiiri toog fii bëgg a xool fii xool sa kanam xool fee xool ci kaw xool fépp Sëñ Tuubaa nee na loolu du yëfi nit du yëfi ku wér toog di juuti toog di ñammi toog fu ne nga di fa xool ku ne nga wax ak moom ku wax nga tontu ko loolu du yëfi ku réglé ku ami teggin loolu du ko def day yaru day dal danaan nojj waaw murit dëgg-dëgg sax bu toogee du siggi xool la man ngay wax muy dégg de waaye du la xool de parce que ay teggine moo ko dul may te loolu teggin la rek ndax ay bët du dégg am na ñoo xam ne fi mu ne am na ñoo xam ne fi ne bu ñuy wax ak yow ñi nga xam ne dañoo jàng yenn yi nee nañ booy wax ak nit boo bëggee xam ba xam dëgg la am déet xoolal diggante ñaari gët yi kon booy wax ak nit bëgg xam ba xam dëggu na wala déet da ngay xool kanamam waaye loolu du diine de diine bëggul ngay wax ak nit ne ko jàkk diine daa bëgg booy wax ak nit nga sëgg daa bëgg nga sëgg kon gestoo bu bari ci lu ko jërut baaxut wala takum multafitan bila talab fa kullu di xamaaqatun naafat adab waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min aafati alxadiisi anhu majtanib nee na di war wax loo dul def wala ngay def looy nëbb Sëñ Tuubaa neen du yëfi taalube du yëfi julli waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min aafati alxadiisi anhu majtanib dee ko daw dee ko wattandiku dee ko moytu mu indiwaat beneen xadis boo xam ne xadis bu wér la ulama xadis yépp nangu nañ ko mooy xadis bi naan dëgg moo baax boo tàmmee dëgg di wax dëgg rek di ko def dëggu tey dëggal nee nañ boo ci saxee dangay dem ba dañ lay bind fa yàlla ngay ab dëggalaa ko te foofa luñ la xas bind loola ngay saxal dootoo ko mën a bàyyi naka noonu boo tàmmee fen rek ngay def da ngay dem bañ bind la foofu ma laa xadarallah nga di fenkat dootoo mën a bàyyi fen kon mbokk yi bëgg lu neex nit warul mën a tax nga di ko fen même sa doom ji sax bu la ne papa jëndal ma nàngam wax ko na nga ko mane bu ko ne waaw ba noppi dem ñëw di ko lay déedéet boo ko yàggee def rek mu ne la papa yow loo mu wax doo ko def kon sa doomu parental bi sax dee ko wax dëgg boo demee ca Jawharun Nafis am na fa sax lu fa Sëñ Tuubaa andi loo xam ne fuqahaa yu ñoo ko kii maanaam xeeti def gi ñu def fen ay xaaj fen wu dagan fen wu xaraam fen wu war fen wu sopp waaye ca fin ba buntu bay jeex nee na moom lim gëm mooy fen la nee na moom loolu la gëm lii la fuqahaa yu wax waaye man li ma jàpp mooy fen la kon bu la dara jaral fen te effectivement fen wiñ la dagan na mooy di fen di defar diggante yi yënga ni diggante yi sëñ Mbàkke Jóob Xudar ak sëñ Mbàkke dem seen diggante naqari na nga ne naa dem ci sëñ Mbàkke wax ko dara ci sëñ Mbàkke nii ku ne ma ne ko yow de diw fonk na la te fekk gisoo kenn seen diggante jagaat fen nga ba defar ko de waaye da nga gisaat beneen diggante bëgg koo defar ciy fen da ngay dem ba nekk fen kat doo ko yëg kon loolu Sëñ Tuubaa wax ca mujj bunt ma ne fen dong la moo mat a jàpp kon fen képp la fen wuy defar sax baaxut moo tax mu ne waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min aafati alxadiisi anhu majtanib daal di indi hadis boobu nga xam ne nee na dëgg daal moo baax ndax dëggu mooy tax nga dugg àjjana fen baaxut fen mooy tax nga dugg sawara te loo ci saxal da nga dem bañ bind la nga nekk loola ab loola kat maanaam ca malawul ala te kon loola dootu deñ kon dëggu moo baax dëggu moo baax mi ngi ñëw nag ci li nga xam ne moo cosaanul mbir yi mooy ay wayjur yi nga xam ne
sunu am ci ñoom la ko yàlla jaarale mooy ndey ak baay nga xam ne sunu borom mi leen bind jaarale la ci ñoom moo ne nga fonk leen wa bil waalidayni ihsaanan yàlla moo ne ngeen di rafetal ak seen wayjur yi ba mu waxee la ko gën a ñor muy jaamu ga lan la ca teg wa bil waalidayni ihsaanan wa bil waalidayni ihsaanan rafetal nag mooy safaanub ñaawal rafetal mooy safaanub ñaawal buñ la nee rafetalal dañ lay tere nga ñaawal Sëñ Tuubaa nee na wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubadiran ila amrihima sa ñaari wayjur yii na nga leen topp baatu biru yàlla waxoon moom la jël na nga dab bànneexi say wayjur fekk ñu ngi bëggul dëppook ndigalal yàlla te nga yërëm leen ñeewanti leen toppatoo leen te nga gaaw ci seeni ndigal luñ la sant gaawal nga def ko même buñ la def looloo xam ne mënta am daw ca ba sonn ñëw xamal leen ne def nga lii def nga laa waaye amut mënta am ñu xam ne bañoo waaye lii daa jafe li ma la waxoon ne la ak taalibe bi mooy diine téere bii ba ko mag ñay sàkk dañoo waxoon Sëñ Tuubaa mu dajale leen document buñ jàngee teggin kon moom ay teggin la doon jàngale luñ mën a jàngee teggin la doon dajale waaye waxu fi lenn lu dul li yàlla wax ak li yonent bi wax wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubadiran ila amrihima ma ngay wéy nee na wazur xiyaar al ulama wassaalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin nee na foo fekk nit ku baax fonkal Sëñ Tuubaa nee na foo fekk nit ku baax fonk ko siyaare ko liggéeyal ko sàkkul barke ci moom kon murid yi ñenn ñi naan sëñ bi dong nga fi ne mbokk yi loolu wax la rek waaye wax la goo xam ne am na xeetu ñaawalaate gu ne ci biir te ñun war nañoo weesu foofu Sëñ Tuubaa kursootul ak kenn kursuwut ak kenn xëccowut ak kenn dara loolu nañ ko xam buuxantewul fenn kon lépp loo xam ne day nuru ak ñàkki teggin wala ñaawalaate nañ ko wattandiku te am na suñ mbokk murid yoo xam ne loolu mooy seen mbir te loolu baaxut ak ñàkki teggin dong lay wone Sëñ Tuubaa nee foo fekk nit ku baax màggalal wormaalal fonkal liggéeyalal sàkkul barke ndax barke ka nga koy sàkku du ko joxe yàllaa koy joxe kon sàkk ko ngir yàlla wasur xiyaar al ulama wassaalihin waxdimhumu lillahi jalla kullahin watlub duaahum dégg nga dékk ko say loxo defal ko luy dab bànneex mu nopp dékk ko say loxo ne ko ñaanal ma watlub duaahum wa minhum abada kun za tabarrukin fa tasdaada al huda foofu fekk nit ku baax màggalal warmaalal liggéeyalal waaye siyaare ko dabal bànneexam te it nga sàkku ak ñaan ci moom sàkkul ak ñaan ci moom barkeelu it ci moom barkeelu ci moom dem na ba ne ba mu wax lu jëm ci mbirum farlu ci lu baax wax na ba tey lu am solo nee na fadaatan wa raaxatan lan yusira shaxsun araada an yakuna muusira wa alam bi anna al majda la yunaalu illa bi xadri al kaddi fi ma xaalu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na tayyeel akum noflaay ak toog di làng rek di naan kafe rek toog di naan kafe rek nee na yóbbuwul kenn fenn mayewul dara loo bëgg dalay jaral sonn fadaatan wa raaxatan lan yuusira shaxsan araada an yakuna muusira ku bëgg am teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey tey moytu yàq
waxoon na ko benn waay ku bëgg am teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey tey moytu yàq ku bëgg am teraangay ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla tey wartandi ko ay xaq li tax xaq yi mata moytandi ko jaamu yàlla yi lu mu bari bari bu àq ya tollee noonu bu ëllëgee da nga koy fayee toog mbokk yi foo fekk waxi nitu yàlla da cay yem képp diggal wax ji Sëñ Tuubaa nee boo bëggee noflaay boo bëggee barkeb àdduna jàmmi àdduna da ngay nangoo liggéey tey moytu yàq seetal kii liggéey di yàq ndax dana am dara déedéet da ngay nangoo liggéey tey moytu yàq waaye boo bëggee jàmmi ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla ba noppi di moytu ay xaq boo jaamoon yàlla ba fépp fees nga toggooy xaq ba fépp fees bu ëllëgee dañuy jël say xaq faye ko ña ngi ko ameel nga jeexle takk kon liy sakkanal jaamu yàlla mooy moytu ay xaq loola yonente bi moo jàngale boobu hadis Sëñ Tuubaa andi na ko Jawharun Nafis nee na teraanga daal teraanga liggéeyee koy maye ajjana jaamu yàllaa koy maye waalam bi anna al majda laa yunaalu illa bi xadri l kaddi fi ma xaalu kon ma tënk ko bëggoon naa nag doonte du ci xaj la Sëñ Tuubaa wax ci ab sëriñ nag boo ko waxee ñaari déggin la am waaye déggin ba ca booy jàng waxi Sëñ Tuubaa yi da ngay xam ne sëriñ bay jàngale la gën a wax ndax sëriñ fii ñun suñ biir boo nee sëriñ dañ ci wax sëriñ bi nga xam sëriñ ñu njébbal la loolu Sëñ Tuubaa leeraloon na ko sayxu taalim sayxu tarbiya sayxu tarxiya waxoon na bu ci nekk lam laaj ci ay moyens ci ay bagages lu ci ne leeraloon na ko benn taalu bi waaye li mu wax ci sëriñ mbokk yi am na solo am solo goo xam ne war nañ ci delluwaat war nañuy delluwaat ci téere Nahju bi bu baax maa ngi koy fàttali sun daayira yi sun mbokki taalibe yi nañuy jël téere Sëñ Tuubaa di ko jàng ndax ak taalibe du lu nit di toog di la ko jàngal ak taalibe mooy diine lislaam yii ay mag ñoo demoon Sëñ Tuubaa nekk dañoo bëgg nga jàngal ñu ak taalibe dajaleel ñu document boo xam dana ci mën a jàng ak taalibe mu dajaleel leen Nahju moom moo ko wax nee na dañ ko sàkk woon ci man moo tax ma def ko ba mu demee ba muy tëj nee na ci ay teggin man ngaa am sëriñ boo xam ne moo la yar bu fekkee yàlla dogal na yow yàlla dogal na nekk ko ak kenn ku la yar waajur wala joxu la kenn nga xam ne yow rek maanaam sa jub bopp rek la ba tey am nga moyen boo mën a jaar bu baax mooy del xool nit ñi ki nga xam ne tagg nañ ko ci jikko nee na nga roy kooka waaye ki nga xam ne ñaawlu nañ jikkoom nga daw ko wattandi ko kon nga jël ci nit ñi nga xam ne nit naw leen ci wàllu jikko nga xam ne ñooña ñu baax lañ nga roy leen ñi ci des nag nga wattandiku leen foofu la waxee ne wa ba'duhum xiila lahu man addabak ay man bihi iqtadayta hatta haddabak fa xaala kuntu dahra anzuru ila jahli lasi dalaaluhu xadin jala summa akunu anhu zajtinaabi xunantaha xaatimatul jawaabi tontu li kon fii la yem kon Nahju Qadaa'il Haaji mbokk yi buñ ci doon waxtaan man li ma préparé woon exposé la boo xam ne lu mu gàtt-gàtt dina diire ñaari waxtu te loolu xaju fi kon ni ñuy def mooy nañ wut mbokk yi nañ dem wut ay Nahju maa ngi propose sama sang si nga xam ne ñoom ñooy rek kàddu yi sëriñ bu ci nekk na wut lu tolloog li mu ay taalibeem ci ay Nahju mu jox leen ko ne leen jàng leen ko nañ commandé ay Nahju yu bari jox ko taalibe yi ñu di ko jàng te buñ ñëwee di la jébbal si addiya bul yàkkamte jataay ba na nga waxtaan ak ñoom ci téere bi ndax fu ngeen ci toll
fu ngeen ci toll nax ju mooy leen jàngaloo woon fu ngeen ci toll mu jaral la woo ay nit waxtaan ceeg ñoom mbokk yi sëñ Tuubaa waxtaan bari yu ñu nettal ngeen yaakaar ne maanaam dafa amutoon lu mu doon def lu dul wax ak nit ñi ah kay taam dafa feesoon dell ba bu fekkoon dana topp na li ko war ci néegam du wax ak nit ñi waaye gis na ne wax ak nit ñi mooy jàllale mission bi te mooy tax jaanam wàcc nit ñi ko wuy si ngir yàlla daa war a wax ak ñoom loolu moo tax mu daan wax ak ñoom te mës nangu ko jottali sama sang si nañuy wax day xiir nit ñi ci jàng nit ñi jàngatuñu bala nga koo xam nga dem jàngalekat fi mu ne nii gaañi bu weeroo ko jotee la ñuy ñëw dal ab téere da nga gis koo xam ne dana dal ci yow tasawudu sixaar fukki yoon ak juróom bu weeroo teroo mu ñëw dal ko bu jàngee fukki fan tàmbali préparé kori yemale na ko fa bu déwee ne mu ñëwaat léeg-léeg mu ne ah sëñ man de sama téere bi xuma kañ lay jeex di dal rek loolu nag ñi nga xam ne seen kàddu am na poids buñ doon wax ak ñoom ci xam-xam kon danañ ko gën a fonk waaye mbokk yi ñun dafa mel ni wàllu xar baax ak kiimaan moom moo ñu gënal kiimaan baax na waaye baaxul ci ñëpp de kiimaan ki am niveau lay jariñ kiimaan yi sëñ bi ak i xar baaxam ki am niveau lay jariñ ki amul niveau kiimaan da koy yàq xar baax da koy taxa màmm foofu it maa ngi jéggulu waaye danaa ko fàttali bu baax maa ngi jégglu bu baax te ñaan ci Yàlla mboolem ni jéggal kon loolu mooy li xajoon ci waxtu yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ Mbàkke Dem al imam ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu andil tey mu jëmoon ci wàccuwaay bi nga xam ne ay teggin am na ko ci penc mi ñu tànnoon ci téereb sëriñ Tuubaa bi di Nahju Qadaa'il Haaj mu doon ab dellukaay boo xam ne teggin yi mu doon wax yépp ci la ko doon jëlee waxtaan wi fees na dell ak njariñ ci njëlbeen rek xamle ne buñ ne teggin dañ cee jublu jëflante bu rafet wala lépp loo xamante ni ak nite da ko nangu ci ay jikko yu baax ak yu mel noonu junj na tamit ne teggin dafa bokk ci yi lislaam bàyyi xel lool ndax bari na ci jaamu yàlla yoo xamante ni bu ko jullit biy def dafa am ay teggin yoo xamante ni moom la ko lislaam di bàyyi loo xel lu mel ne julli lu mel ne woor ba ci sax jàkka ak juma am na ay teggin yoo xamante ni jullit bi war na koo sàmmoonteel bu fa nekkee mu leeral it ne ab société bu ñu ko waxee liñ ci jublu rek mooy mbooloo moo xam ne dañoo bokk nekk di dundandoo ci benn barab mu leeral it ci biir waxtaan wi ne teggin dañ koy séddale ci ay xaaj bi ci njëkk mooy teggin bi war a dox diggante jullit bi ak boroomam muy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi teggin yi war a dox diggante jullit bi ak boppam muy mu sàmm juróom-ñaari cëram yi nga xam ne moom la ko suñu borom jox waggar suñu borom wekk ko waaye rus ko mu wax tamit ne am na ci teggin boom tamit day dox diggante doomu aadama ak moroomam muy moytu tooñ ak di jéllale ak a jéggale mu ñëw nag ci jëmmi téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa'il Haaj wane na sëriñ bi li tax mu taalif ko daa am ay mbokk yu ko sàkku woon ci moom te feeñ na ci njëlbeen gi ñuy wax ne sëriñ Balla Faali Dieng am ñu ne sëriñ Moor Ngunda Mbàkke moo ko sàkku woon ci sëriñ bi mu way ko bi mu ko wayeet da ko tënk ci ay tomb yu am solo yenn yi al imam tudd na ko ci njëlbeen rek sëriñ bi leeral na yoonu teggin tënk ko ñetti mbir mooy ki nga xam ne yaa ko mag ak ki la mag ak ki nga tollool ki nga mag da nga koy yërëm ki la mag nga respecté ko ki nga tollool nga def ko ne sa bopp mu ñëw tamit ci teggin yi nga xam ne day war ci diggante ñoo xam ne dañoo bokk ab benn jataay toog fa ci sàmmonteeg booy wax toog normal bañ a nekk di juut juuti wala fa nekk nga jëmale fa sa bët waane tamit ci teggin yi nga xam ne moo jëm ci wàll lekk ak moytaniku foqale ci aw ñam ba mu mën laa jural ay sikk wala mu mën laa jural sax ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram comme ni mu ko waxee woon ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne maa mala aadamiyun wi'aa'un sarran min badnihi doomu aadama feesalut ndab lu yees biiram tam da ko war a séddale ñetti xaaj benn bi ngir ñam wi
benn bi ngir li muy naan benn bi ngir li muy noyyi waaye su fekkee nag daa jël yépp rek def ko ci ñam yu mën na ko andil jafe-jafe waaye ñëw na tamit ci teggin yi nga xam ne moo war a dox ci diggante nit ñi ci mu ñuy jëflante lu ci mel ne musaafaha muy joxante loxo tee ko ba mu dëgër boole koog nag jàmm sante boo xamante ni bu am njariñ lay doon te moytoo laaj yoo xamante ni mën naa bañ a jural nit ki njariñ loolu mu junj rek kooku ñëwoon ci sëñ bi di ko laaj ana waa kër gi ak tontu boobu mu ko tontu di wane na moom mbiram yépp da koo jëmale woon ci suñu borom subhanahu wa taala waaye tudd na tamit booy dugg ci néegub jàmbur bala ngaa dugg nga yëglu boo yëgloo bañ jox la ndigal nga doog a dugg waaye bul ñëw rek daal di wog riido ba dugg mën naa am nga gis loo war a gis looloot sëriñ bi andi na ko ci biir waaye ba tey tudd na ci teggin yu am solo muy teggin ni àndandoo mooy ki ngay àndal nga doon koo xam ne da nga koy tànn ko ci jikkoy rafet mu doon koo xamante nii du xeer ci àdduna du doon ko soxor ndax li yonti waxoon ne almaru ala diini xalilihi cam su ne mi ngi ci dinay mbokkam fa axbaru bi annama almaru ala diini xalilihi xadithan nuqila comme ni ko sëñ bi andee ci biir waaye ba tey it wax na ci teggi ni làmmiñ muy nga tàmmal sa làmmiñ wax ju baax bañ koo tàmmal wax ju ñaaw wax na tamit ci teggi ni dox booy dox nga dox ngir aajo waaye booy dox it nga dox normal comme ni ko lislaam santaane bañ di dox di yëngal lu war te yëngu wala bañ di dox doxin woo xamante ni daal mel ne mbër muy bàkku comme ni mu ko waxee rek doxin wu normal loolu lu mat a bàyyi xel la wan tamit ci ree ju bari ndax ku ko baril ku ne rek daanaka ay jafe-jafe rek la lay jural fa kathratu daxki tumiitul qalba comme ni ko sëñ bi waxee wan tamit ci teggee ni wax lu mel ne taqoog dëggu moytu wor waaye ñoon tamit ci teggin jëflante ak ñaari waajur ak teggin yi nga xam ne moo jëm ci ziyaare nit ku baax ak teggin yi nga xam ne xëy na sax moo jëm ci jëflanteeg sëriñ donte ne waxtu wi xëy na da koo xaw a xoj ba lim ci bëggoon a yaatal jotu ko ci yaatal ñu ngi lay sant bu baax ci turu muqaddimatul xidma mel ne ne thème bi li taxoon ñu taamu la wax dëgg yàlla amee nañ ci lu kawe suñ njort di sant mbooleem kilifa yu baax yi nga xam ne teew nañ fi xam naa dañ koy jël rek teg ko ci loxoy sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak mbooleem sang su baax si nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bi di sant tamit mbooleem ñi ko doon tas di ko jàllale dañ ci jiital rek CMT bi nga xam ne mooy surtout muqaddimatul xidma ak mbooleem site internet yi ak mbooleem télévision yi ak mbooleem rajo yi di sant mbooleem ñi ko teew woon ak mbooleem ñi ko topp leen fàttali waxtaanu suba wi di àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor mi nga war a doon ab bind boo xamante ni day jëm ci min afatil lisaan muy gàkk-gàkk yi nga xam ne dafay am ci làmmiñ ñu ciy ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacke Darou Mouhty ci waxtu wii ci barab bi kon ñi ngi yëkkati jataay bi di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala nangul ñu suñu koor nangul leen te li des ci koor gi mu may ñu eggale ko ak jàmm ak salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu